mu wax ne accident dana am jéggi dayoo gi accident yi nar a maanaam ni mu mel te bëree noonu moo taxoon mu di wax ne accident yi dana bëri su fekkee jamono ja muy wax tamit ne ndox mi dana bëri ba mu koy wax waxewu ko ngir ñu bëri danañ nekk victime ngir victime li fi daa am rek mooy taa ba mu koy wax it gis ngeen ni waa Fuuta ni mu demee woon ak dëkk yu bëri ci ndox mi looloo taxoon misaan bi di tudd ne ndox mi dana bëri buy ñëw di tudd tamit tàq-tàq yi Sëñ Xaadim ne laq yi danañ bëri la woon Arlem moo ko tax di wax waaye ña nekk victime ba ci Tëngéej barki dem boo njaay rek nga xam ne mooy marché bi nga xam ne mooy marché bi jaay portable yi gis nga na mu mel ak dëkk bi fu bëree bëri ci laq yi Sëñ Xaadim kon loolu la misaan di andi waaye foofee rek la jóg gi woon wax ni kaso yi dana bëri ñu fa dem waaye bi mu koy wax tamit ne 7 personnes la lim yoo xam ne dinañ dem kaso te di ponkal yu ñuy mën a wax ne ñii ay kilifa lañ yu am estati waxoon naa ko ci révélation bële loolu nag moo nekk ci tey jii ñu xëyee xibaar yi journaux yëpp bind ni tàmbali nañ yëf yi ci semaine bii dinañ ko tàmbali ci semaine bii jàpp semaine bi ñu jëm ñu daal di cité ñaari ministre ni ñooy njëkk a wuy ji ma daal di ci cité kenn nag muy Makhtar Ba boo gisee Makhtar Ba mi nga judd la 11 avril 1970 moom bi ma ñëwee misaanil ko it doon xool chiffre mystigam it damaa gis ne chiffre mystigam chiffre 8 la chiffre 8 la kon la ma trouvé woon ca Lat Diop trouvé woon ko ju lu bëri moom laa trouvé rek ci ki nga xam ne tey mooy Makhtar Ba ñeneen ñi nag tàmbalee bu ma dugg ci seen biir au fond waaye ka ma ci jotoon a misaanal muy Makhtar Ba moom it tamit na waajal te it comme na ma ko waxee woon rek jaratul sax ma wax ne nañu waajal na waxoon naa ko bu yàgg booba kenn interpellé wul kenn affaire baa nga sedd ba ñenn ñi sax di mer wax naan nit ñi waxuñu woon lii ba ci da ngay gis ñenn ci waa Pastef ak ñenn ñi di wax naan waaw dañu ne nangam boobu ba léegi woowaguñu fi kenn nangam ak nangam waaye booba fekkoon na misaan bi na leen lii di nduru luy nelaw ñu yaakaar ni duñu woo kenn danañu woo ñu bëree bëri caabi ba woo ku ñu foogul te caabi dana leen féete ginnaaw Sëñ Xaadim loolu nag moo nekk ci yoon wi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne yu nu demee la jëm ci wàllu kaso na boo xoolee am na ku ñuy wax Fatou Kama amaat na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen woo ñu ne procureur moo autosaisir ak ñu bëri ci coowal diffamation tamit diggante démb ak tey rek boo xoolee li ñuy wax ci jëm ci wàllu diffamation kenn xamul nu mu toll. te ne woon nga diffamation lu bëri lay doon. lu bëri lay doon. coowal ñoo xam ne dañ naan ñii dañ leen a woo ci yoon parce que dafa am lu ñu wax te vérifié wuñu information bi. waaw boobu ba léegi moom. viral na te boy na nopp doomu aadama yi diw ma nga kaso diw ma nga kaso diw lan diffamation. waaye tamit crime yi Sëñ Xaadim. crime yi. waaw crime yi mu mel ni dafa am lu dugg ndaw ñi. wala mu mel ni dafa am lu leen di xabtal. wala mu mel ni dafa am loo xam ne xëy na peut-être dafa nekk ci ñoom te bokkul ci ñoom moo waral ray gi bëri crime yi bëri na lool ci façon bu ne nag dañuy jëkkee ci rayante yu bëri yi nga xam ni ñu ngi koy gis. mu mel ni ndoxum naan fi mu ne nii. waaw Sëñ Xaadim mooy li nga xam ne waxoon nañ ko waxati ko boo gisee may insister ci dara di ci insister waat day am ñoo xam ne sax dañuy wax ne moom de la muy wax lay waxaat rek. boo gisee tax ñu koy wax di ko waxaat mooy dafay nekk loo xam ne Sëñ Xaadim daf ñuy tiir ci benn wet mooy bakkanu doomu aadama dafa foor te bu nu gis ni maanaam ñiy rey rek ñi ñuy rey noonu rek continuer xale yi di xabtalu di reyante rek amul benn jeexital dafay am jeexintal ndax tey ku ne xam na ni suuf si dafay sàbbal waaye tey mboolem ku rey bakkanu doomu aadama mu tëdd wala xiyaasu billah deret bi laal suuf soosee dootul sàbbal waaw day mel ni courant yi bëri yi ñu wër am na ci benn ci lamp yi bëri yi bu ci coupé rek ñun dañuy yëg ni am na benn courant boo xam ne coupure la doxatul noonu lay mel ni ci ñooñ kaw ndax deret bi bu laalee suuf rek day am lu mag luy signaler ca kaw ne doomi diw ak diw rey na doomi diw ak diw waaw kon nag demaat ci la malaayika yi doon wax suñu borom subhaanahu wa taala ndax danga fay bëgg a indi ñoo xam ne dañuy nekk di rayante di tuur deret ndax tuur deret dafa nekk lu suñu borom subhaanahu wa taala bañ
dem ba ñu ne ku rey benn doomu aadama mel na ni rey nga mbooloo sëñ Xaadim waaye dafay am jeexintal gi muy def ci suuf si muy rayante gi ñuy rayante bu yàggee dafay andi benn bekkoor indi benn mbugal indi waral sunu borom subhaanahu wa taala jéppi ñu sëñ Xaadim waaye dama waxoon ni mujjantalu at mi ndax paaka cat bee ñëw ma ni nañu maytu ndax at mi dafa taxaw ci taxawaayu chiffre 6 muy atum 1446 waaye taxaw gi mu taxaw atum 1446 def nay jeexintal ci chiffre 6 bi ndax chiffre naari yu la te jinne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci sootu rahmaan ni da ko bind ci safara su amul saxaar kon at mi su ñëwee nag mboolem sayaatinul jinni yi ak sayaatinul insi yi muy sayaatinul unaas dañuy am doole koo xam ne tey ñooy dugg nit ñi sëñ Xaadim boo gisee yàlla ne li tax la moo xadada sinina wal xisaab soo xamee adadu at mi rek di nga mën a xam taxawaay ba chiffre ba xam taxawaay yi chiffre ba la muy wax di nga mën a xam looy moytu mooy nag li ma leen doon moytuloo ginnaaw bi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala baaxee ñu mu ne ngir ngeen xam li mu at yi ba noppi di mën di calculer di mën a xam chiffre ya bi ñu ko xamee nag daal di jóg am lu ñu alerté mooy moytu leen atu naari yu day at mu tàng jër atu naari yi day nekk at mu doy waar waaye atu naari yu day nekk loo xam ne tey xale yi jinne yi mën nañ leen a dugg di leen def loo n'importe quoi di leen def loo lu ne ma ni leen nag bu ñu demee ba ci cat yi nee war naa leen 2 mois moo des ci atum 1446 waaye paaka cat lee ñëw na ngeen maytu ne dina bàyyi ay jeexintal yoo xam ne moom jeexintal yi tiit naa ko ne na famille yi na borom kër yi jóg aar seen njaboot aare rawatina fii di nga fi gis ay mbir yu ne waaye loolu sëñ Xaadim moom nga gis ci li xewoon Parcelles wala ki nga xam ne tey rey na courtier ba bëggoon a rey boppam nga gis fee ca Géejawaay ñu ne koo xam ne xaritu benn bakkan la xaritu benn bakkanam moo ko rey ba noppi ki ko rey bokk na ci ñi ko yóbbu hôpital kon nga xam ne amul woon intention wu rey ko ginnaaw bi mu ko defee ba noppi lay wëlbatikuwaat doo ko xam ne def na lu rëy ndax nit mënula lor ba noppi yóbbuwaat la pour ñu faj la kon da ngay gis ni lu yëngu lu nekk la ko yëngu la ko ëpp doole moo tax ngay gis rayante yi nga xam ne dañoo jegante te yàgg naa ko wax ne crime yi ngay gis ñuy am boo moytuwul crime ñu jegante lay doon ndax boo xoolee dëddale sëñ Xaadim boo gisee ñiy dëddale yëpp xaaj bi foofu safara da ciy bokk mooy taal ko lu tax ñu ciy boole kaani dafa nekk lu tàng ndax kaani dafa am jalaaliya bu ne ci moom lu tax ñu koy boole poobar dafa am tàngat bu ci nekk muy jalaaliya bi ne ci moom ñu boole leen ñëw ba ci sele ba yoon taal ko ngir ñooñee nga xam ne ñoom la ñuy dëddale muy jëkkër ak jabar muy bàyyi ak doom muy diggante nit ak patron mu jékki-jékki rek seen xol yi jëkkër ji jékki-jékki daawul dóore tëb dóor jabar ja nga gis ñu jékki-jékki kee papam def ko nangam kii def ko nangam parce que jeexintal boobu mooy safara sa rek waaye dafay amaat beneen dëddale boo xam ne tey temps bi ni mu mel ak planète bi ak kawnu beeg sifaatu at mi mooy def dëddale kooku pour doomu aadama yi jékki-jékki seen xol di tàng loo mënoon a muñ sëñ Xaadim dootoo ko muñ nga gis lu ndaw nga mënoon ko pardonné mais nga gis ne nit ki da koy topp ba mu noonu la Sénégalais yi mel noonu la àdduna bi mel da ngay gis yoo xam ne da ngay laajte lu leen jotale lu ñàkk fayda loolu dem na ba feeñ ci tali bi ba ci tali bi oto bi daf may romb double ma waaye du ma nangu mu double ma waaw ba gis nga ko fi ñaari yoon yu tegaloo waaw te boo xoolee nga remarqué mooy après koor gi la tàmbali phénomène boobu mooy li nga waxoon waaw mooy li ma waxoon